على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. Aleykum wa rahmatullah. Son Excellence Monsieur le Président, Mame Thierno Mbacke Darou Manane may wax ak yow. Ma ne soxla irsa lool ci waxtaanu jàmm ndax léegi ñu kat àddina waxtaan te mënuma laa jot téléphone te man li ma wax ci téléphone bu fekkee ñor na nag mu gis bu ñorul nga bàyyi waaye nag bu ëllëgee nga xam ne doo doon magum xamal naa ko ma xam naa ko loolu doon te waxtaan jot na sëkk te li ma ngi yàqu wasalaam. فاز الذين حافظوا على سيام شهر به أغلق باب للإيام. ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñi baaxoo di suivre suñu chaîne bii di Xew TV di leen ñaan ngeen yokk seen ay abonné te bu leen fàtte di bës cloche notification bii mën a tax ngeen am suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf. فاز الذين حافظوا على سيام